asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi nga xam ne dañoo amee diabète maanaam suukar traitement boobu buñ koy jël sunu borom mën na leen defal tawféex bu baax incha allah comme niñ koy waxee lépp rek ñu sukkandiku ci njàngaleem sunu jëwriñ sunu xarit sunu kilifa sëñ Maam Mor Asta Touré ñoo ngi ñaan sunu borom yokk xam-xam bi guddal aw fanam yokk xéewalam bu baax a baax a baax te defal ko barke xasida yi di sàkku ci ñëpp ñu koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex waaye ñun dongo yi tamit di sàkku ci ñëpp ñu ñuy ñaanal yàlla defal ñu tawféex di ñaan tamit mboolem ku nuy gis mbaa nga di ñu dégg mbaa nga xam nu mbaa la ñu romb la yal na la yàlla defal jàmm defal la salaam defal la xéewal lépp lu waay yéene ci lu baax yal nañ ci jot lépp lu waay yéene doomu aadama yi ci lu baax yal na am lépp lu waay yéene nag lu bon yàlla bu mu am ku bëgg a liggéey nit yàlla bu mu antu ku bëgg a yàq nit yàlla bu mu antu ku bëgg a suufeel nit yàlla bu mu antu incha allah